yëpp daanaka daa wàcc. félicitations. merci félicitations. merci félicitations mais sëñ bi démb combat bi noo ko dundee. sant yàlla yow ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin di wax ni xëj na xam nga dafa am lu gën a gàtt rek nooyu mu àgg yàlla la soob rawatina leen li ñuy santee sunu borom nag mooy yàlla fa ànd ak ñun loolu la ñuy sante yàlla bu baax a baax ndax xam nga yaa déggal sa bopp li la dëgër de wax yaa ko déggal sa bopp mu nekk lu yéeme xam nga jaw man kóllëre laay doxe jaw man damay ànd ak nit ci kóllëre damay jàppante nit ci kóllëre la dëgër de kóllëre moo ma booleeg moom kóllëre dem na ba lu ne dugg dégg nga ni mu la ko waxee sama lépp rek te wax na dëgg combat bi nag ñu sonn ci comme ni ma daan sonnee ci combat bi yëpp parce que bu ma ne combat bi non billaahi déedéet sax xam ban ko wallaahi combat bi ma gën a sonn sax di combat bi yàlla xam na combat bi méttiwul non bii méttiwul déedéet bii xam nga jaw wax naa la fii ni la dama wóolu sama borom te dama ko gëm mën naa la giiñal ci yàlla gëm ko wóolu koo tax du ma dugg dara ba ragal gis nga combat bi wax ci bari na coow li bari na bi wax ci bari dëgg-dëgg maa taal sama moto bu ñëwee suba la combat fekk lak comme ñu ngi li ma war a def maa ngi koy def bi ñëwee suba la combat bi ay guddi ma dem këram dem yu ma ko yóbbul man moom yàlla ci biir néegam ñu waxtaanu biir am yi ñu ci mën a génne am yi ñu ci mënta génne waxtaanu biir bi sabab ma wax ko noo gisee mu ñu waxtaan daal ma ne ko giijal naa la ci yàlla ak lu mën a xew sa loxo wi la ñuy yëkkati man ko bul sóoraale sax làmb ci wallaahi maa ko wax waaw jaw xam nga nag dama ni la man du ma ñàkk fayda ba luñ ma dugalul ma ne ca waaye rawatina luñ teg daal loo xam sama loxo luñ ko teg tey Siteu moom doon bëreel mën naa laa waatal ci alxuraan tey nit na man rawatina nit dañuy sa mbokkum jullit sax doo ko xool doo ko baaraam doo ko beñ waaw rawatina nag koo xam ne yow wóor na la ni man Siteu tey damay wax nii gis nga làmb ji ba mu jeexee bi ñu yëkkatee loxo la dëgër laa pare ci làmb ji mais bu ñu nee fair play lan la kafreetaan la non non waaw parce que non non man xam nga jaw Siteu laay wax gis nga boo nekkee ci yoon da ngay moytu lu lay faqastal te faqastal dafa sew te nit day faqastalu ci lu ne te ndaw la mën naa la waatal ci alxuraan bëri na ñoo xam ne tey man xam naa ni maa leen gën a bëgg Siteu fuuf jaw Siteu man su ma koy wax dama koy àtte ci xolam Siteu am naa fi bis Lamine TV woo ko Siteu def vidéo envoyé ñu ko vite fait wax ci man lu rafet Siteu ñëw na ba sama kër fii ànd ak Zarko gise wuñu parce que du ñu ay noonu kenn gënul Siteu xol ci àdduna xool Siteu ba mu bëri la dageer de mu ngi kaf mu ngi ree mu ngi def leneen parce que sport la woon jeex na waaye léegi nag mbëri comme mbër yi ci lekk seen xaalis mbër yi ci noos ñoo ko mën a jeexal rawatina xaas nag xaas fi ne leneen la tal ñaata mbir a topp xaas fi ne ni ci loo xam ne ñoo xam ne njàkkamte nañu combat bi jeex ba xaas nekk suñu liggéey Europe ak feneen nag feneen am na benn ndaw si jógee Gambie combat bi mu jeexee démb dafa ma ne alhamdulilah ndax combat bi tax recevoir uñu ma te mu ngi jógee ba Gambie pour nga xam loolu ça veut dire man dama ragal gàcce jaw yàlla mooy maye ndam waaye billaahi lazi bu ñu ko xañoo ne dama koy sante waaye gis nga nit da ngay maanaam dafa bokk ci gëm yàlla nag li la yàlla xeeñ nga nangu ko ne alhamdulilahi rabbil alamin pour ëllëg tey lu mën a xew tey boo demoon tey CNG turu la dëgër de nga fay fekk kubba mu nga géej waay dinaa ko tey sama kër fii ay bis sax mais waaw heure bu daanee la dëgër heure bu daanee kub bi fii la jëm si te waxal na la ko boppam am na ci loo xam ne jaw nit ki la rek man Siteu du sama noon maa ngi koy ñaanal yàlla na àggale carrière am ci jàmm maa ngi koy ñaanal yàlla na ko ci yàlla defal ndam mais xaas tey ku ko fekk xaas di xool benn bët nit non bu boobaa nag sama borom mi ndax damaa dépassé niveau boobu xam ban niveau laa toll nii mooy di jëf moo ma gënal di wax bi may wax depuis début combat bi pour wan jaw mii ni ko làkkatuwuma ndax rumeur bi mooy ba combat bi ñu ngi naan ndax dina ci fës ak ndax naa nga yow déggal nga ko sa bopp ñaata yoon nga ma ko laaj waaw ma bëgg laa xamal ne la jaw wallahi làkkatuwuma
te ñu génne tamit gis nga mbiru làmb du affaire u tarixa du affaire u tarixa du affaire u diw ak diw nañu génne maanaam kilifa yi nañ leen génne sax ci làmb yi parce que jekkul yàlla mi ñu tim parce que leneen lañ leen xoole sax lu dul làmb kon bu ñu jël ay làmb di ci dugal kilifa yi déedéet ku nekk nag am nga droit dem ca ka nga yaakaar mu ñaanal la kooku ku ne am na ci droit waaye benn mbër mu ne ñaata sëriñ ñu koy bokk di ñaanal kan moo xam ban gémmiñ la ci yàlla bokk nangu kon bu ñuy jël mbiru làmb di ko dugal ci ay affaire xeet bu ñu jël mbiru làmb di ko dugal ci ay affaire tarixa loolu bokkul sport sa doom bi nga jur jaw yaa ko jural sa bopp da ngay toog fii faral kii sa doom faral kii. mais c'est comme léegi dafa mel ni Khass amatul droit ñaanal mbër wala qu'est-ce qu'il y a Khass daa am ay mbërëm ay dunay mbër àdduna xam nga la taxoon ma bàyyi làmb lii ci la bokkoon temps yi ma toogee man la jaw banaa làmb parce que mooy moment bi ñu toogee ba nga xam ni tey làmb toogoon na niveau boo xam ni mbër yi demoon nañ ba daje ci man ma ni bàyyi naa làmb ndax nag damaa ñeme engagement de te bu ma engagé damay dem ba jeex sunu loxo bi est-ce que nekkul loolu tax ñu ragal sunu loxo bi koo ànd rek gars yi jaw sunu loxo bi yàgg kaw lay féete sunu loxo bi yàgg dañuy jël coupe bi loolu laa la waxoon de loolu laa waxoon la dëgër de bëreel nu la neex sax laa ko wax ni ko sa ngemb du laal suuf parce que yonent bi bëreel nu la neex te dama koo waatal parce que dama ko xam fa ma ko teg billaahi lazi la dëgër ngemb ba mënu woon laal suuf te du bi combat bi sax laa ko commencé wax ndax xam naa li may def loo xam ni man wóor na ma ko defe ko ngemb du laal suuf loolu am naa ci sañ-sañ te du ma ko defal nit ragal fu ma ko defalee nii damay tëdd ne loo xam ni kooku moom xanaa kay leneen rek waaye waaw parce que nag jaw waaye na lépp rafet Siteu phénomène ndaw bu nekk ci buntu àddunaam bu jugee ñëpp jug kooku da nga koy ñaanal yàlla musal ko ci cat mais leneen la soxla lu dul détail entraîné ji dem liggéey te xam ne li ci kanamam metti na. mais est-ce que nag aussi ñi nga xam ne ñoo ko xaw a sës tax ko ñoom rek ñuy wax xam nga boo déggee ma ne li ci kanamam metti na mooy ça veut dire tey mbër boo tollee fenn fi mu wóor la ne sa combat dootul yàgg waxtu wu nekk man de li ma koy digal mooy waxtu wu nekk ne dem entraîné ji entraînement mooy paie gis nga tey yow wallahi nit mën nga koo soof def ko lu nekk li ko tekki lu yomb la waaye bu fa fekkee entraînement nag doo jaaxle surtout li ci kanamam mu ëpp fuuf li mu passé te mbër bu fekkee dem na ba sa làmb dootul yàgg chaque période sa làmb ñëw chaque période sa làmb ñëw chaque période sa làmb ñëw macha allah ndax yàlla may na bayre boobu kon demal nga dem entraîner lu baree xam ne fu làmb ne taj rek fekk pare nga loolu rek laa koy digal wallahi yéenewu ma ko lu dul jàmm ak salaam ndax mu ngi liggéey di dimbali waajuram surtout li mu defal kii dem barsàq tabax kër dugal ci yaayam sëriñ bi lu gën a sedd man ñaata kër laa tabax dugal sama yaay kon kay su ma gisee ni defal ko jàmbur rek loolu dafa sedd sama xol kon nag dañ koy ñaanal yàlla na ko ci yàlla jàppale ci loolu mu def na ko yàlla gën a taxaw man de wallahi mbër mu man di bëreel bu dul mbër mu may ñaan yàlla na yàlla may ndam Siteu parce que Siteu nit ku baax la kon nag boo ko bëggee dimbali mbër bu lam li ma wax la dëgër sànq bi ñuy jooy yaa ko déggal sa bopp demal entraîné ji te làqatu foofu la réew mi toll Serigne Cheikh nee na ndaw li ni tekk moo jara ragal doo xam foo koy jaar waaye nee na ndaw lu mel ni picc segal xam nga fa mu jëm ba bari di loolu nag baaxul. mais comme Lac de Guiers pare boo jël ay engagement si moom sëñ bi. waaw mais yow Lac de Guiers dafa am lu ñu lié gis nga Daaru Salaam Lac de Guiers dafa yenu bool Daaru Salaam Lac de Guiers dafa liggéey Daaru Salaam Lac de Guiers jël na ba yóbbul porte parole maam Cheikh Anta Mbacke ñu ngi koy nuyu au passage di ñaan yàlla wéral ko jël fa yóbbul ko ay bool maam Cheikh Anta Mbacke tàllal loxoom ni ko ma ni ko Mbacke kii kat làmb lay def nangam ak nangam mu ne ko mu ne waaw mu ne ko waaye ndam rek de wallahi wal Quran moom Cheikh Anta porte parole Daaru Salaam bi wax na ko sëñ Moustapha Lakram nee na Lac de Guiers mun sëñu ma laa ñaanal ci làmb de ndax du ma ñaan ci lu làmb lu yàlla bëggul waaye boo ma ñaanalee boo ma laajee ci sa avenir ma ñaanal la ci nga dugal ci làmb sañ naa ko wala léegi Lac de Guiers fu mu duggul Daaru Salaam daa am xanaa ci sa vidéo Daaru Salaam day ñàkk tooy xib kon affaire yi nekkul ay affaire yi foofu de affaire yi du foofu de entraînement la ak liggéey jaw mbër yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla may leen wér waaye daal foofu la yëf yi toll bu ñu ko salteel bu ñu ko tilimal nañ jël lépp rek ñoo xam ne dafa war a rafet. waaye yow man ku ma fekk may tontu ci ay sotti nag jaw loo may wax na leen yàlla defal jàmm ñoom ñu ko def jërëjëf.